Khady ñi ngi ànd ak ku ñuy wax soxna Ami Daaw Góor ak soxna Aji Fay ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax déplacement waaye am na solo ndax moo gën di nelaw moo gën toog di jëw moo gën toog di seetaan télévision lu dul surtout jigéen ñi ay jeunes ngay toog war nañ toog xamal leen ne lii neex na war nañ di yu mel nii dafa war di am ñu bokk di ko dund di waxtaan nga jóge fi ñu jéggal la say bakkaar nga jóge fi xamaat sa bopp loolu neex na kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen teewaay xam naa kon léegi dañuy dugal sëñ Abdoul Ahad dafa mel ni sëñ Mbàkke mi ngi may wax ni ma mi ngi en vidéo gis ngeen xereñteeg communication léegi kii mi ngi Touba kii surtout sëñ Moussa Kala doomu sëñ Mouhamadul Kabir ñu ngi koy gërëm bu baax sëñ Abdoul Ahad ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay. bismillah nuyoo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah. ñoo ngi nuyu mbokk yi nekk foofu. sëñ Xaadim di ko jaarale ci yow. ak sëñ Modou Ndiaye moom nga nekkal. di nuyu mbokk yi seetaan yëpp. waaye itam di nuyu jëwriñu liggéey bi muy sëriñ Mbacke yu fay. di nuyu Cheikh Balla Samb moom nga xam ne moom la dénk liggéey bi mu ànd koog sëñ Mbacke Mbuuj ak sëñ Jibril Ndaw moomu ak mboolem mbokk yi nekk foofu yëpp di leen jaajëfal ci liggéey bi di rafetlu itam liggéey bi lépp waaye it nag liggéeyu tay bi liggéey yëpp am na solo waaye bii day sunu waar di ngeen di woowee mission di liggéey boo xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa la ci anam ngoog mënta ñàkk ci liggéey bi ndax sëriñ Tuubaa day ab saa wolof bu mag liggéey ci làkk wi liggéey bu rëy ñun ñi nga xam ne dañuy faral di gëstoo ko lu ñutu ci làkk wi gis kuréel yu wuute ak ba waroom xam-xam yu wuute yoo xam ne liggéey nañ ci làkk wi waaye bi ñu agsee ci sëriñ bi dañuy gis ne lim ci liggéey amut ku ko liggéey ci kaw suuf ci réewum wolof sëriñ bi liggéey na ci wolof liggéey bu rëy liggéeyloo ci ay nit liggéey bu rëy su ma nee sëriñ bi mooy saa wolof bu mag bi sëriñ bi dafa bokkoon ci ñi gën dégg wolof ci réew mi diggante Jolof ak Bawal seq ko mu wër mbooleem réew mi ni ko yàlla jekkulee làkku arab ni mu ko jekkuloo la ko may mu jekku làkku wolof yi nga xam ne nit balaa mën a dégg weneen làkk day dégg làkku boppam sëriñ bi nag liggéey ci liggéey bu rëy ndax dafa bokk ci lii tubaab yi doon xeex pas-pasu nit ki waaye itam nag mbatit mooy culture nit boo ko bëggee faagaagal boo ko bëggee éliminer da ngay fexe ba bum xalaate ci làkkam bum xalaate ci mbatitam yaar yi muy làkk ak lekk kuñ ci nodd nañ la ci lépp boo fexee ba nit ki du lekk ak lekkam du làkk aw làkkam kon yow làkk nga ko wër gegg nga ko not nga ko moo tax sëriñ bi diggam ak tubaab yi xawoon a metti ndax du pas-pasu kese bi rek waaye daf cee boole woon nit ki niru kim doon nit ku ñuul doonu bu wolof doonu murit dib jullit yooyu nag dafa bokk ci gënoon a tax tubaab bi taxoon mu jàkkaarloo ak sëriñ bi metti ne du woon rek diine kese ji waaye ñoom dañoo ñëw ngir nit ñi bàyyi seen mbatit seen culture ñëw ci seen culture bopp bàyyi itam seen koom-koom muy économie bi yaar yooyu nag sëriñ bi dafa taxaw temm ci nit ñi niru ay jullit niru ay murit doon liñ doon dégg arab dégg lépp ba noppi nag di waxee seenu làkk di dund itam seen culture ci colka yi ci mbubb yi ca mbaxana ya ca anam nga ñu doxale ci lépp waaye itam nag suñu làkkee arab muy arab yu leer nañ ñu dégg seen diine xam seen diine ba noppi nag doon ay wolof loolu taxoon sëriñ bi di junj ne fa lay sa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa suu al fahmi nit ku ñuul dañ ko ginnaawaloon lool di ko xeeb ci jëmmam ci jikkoom ci xalaatam ci xam-xamam sëriñ bi di wane ne der bu ñuul bi taxul nit ki ay xalaatam suufe taxul nit ki ak déggam ñaaw
moom nag mu nekk ci masala maanaam mu nekk ci kii loolu moo ko njëkk a jëmmal incarné ba ñëpp nangu ne nit la ko lañ daan nawe naar ya arab yi ñu daan naw wëlbatiku nañ topp ci ginnaawam di ko way yu yéeme kon sëriñ bi dëggal na ne lislaam nekkul ci ab der waaye jikko la xam-xam la jëf la loolu sëriñ bi wane na ko moo tax bi ko tubaab bi di yóbbu ci Mauritanie bokk na ci lañ waxoon dañ ne dañoo gis nit ñu ñuul ñi dañoo am complexe mooy yaras ak doyadi nit ku ngëbu ñu ne bu ñu ko yóbbee foofu mu gis na muy fonkee xëy na naare dañoo jàpp ne ñoom ñooy sëriñam kon jombut wolof yi topp ci ginnaawam na dañ ko bàyyi topp ci naar yi waaye bañ demee gis ngeen ne diwaanu Shu'ara li ëpp ci way yi gën a yéeme gën a rafet gën a neex ci arab naar yi way nañ ko sëriñ bi kon dafa bokk ci liggéey bi indi làkk wi jëmmal ko ndax waykat yi ngeen waxtaane ñu ci bari arab lañ daan njëkk di way sëriñ Moussa moom arab la ko njëkkoon di way sëriñ bi moo ko ne def ko wolof ne ko sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma di ko way arab daf di arab te nit boo bëggee ay bokkam xam ko la mu doon ca nga koy wax moo tax ma di ko way arab daan ne ko na nga ko def wolof boo ci yeggee nga yaatal ko daan ne ko nag jaloore ginnaaw borom moo tax li ëpp ci way yi mu ko way ginnaawam la gën a sottiku nag la gën a ubbi ko mu way bind bi ni yàlla bindee sëriñ bi ci zaahir bu ngeen demee ci njuuj njaaj pirim gis bu ba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di ràmbaas sëriñ bi dafa way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jazbul xulub way nam meloon ka amiru usnin adaaju wa aznabu mu fallaju wa askalu mu butahiju wal wajhu mahil xumami ak yam ci wax yépp ci melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa feelu ci sëriñ bi ngir fayee ko loolu daane nag firim gis booba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di wax dox sëriñ Bamba laa di ràmbaas wane ni sëriñ bi ni ko yàlla binde woon daane rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dib nduuñ bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ melaw tànk yi rinkul lësul faful nooj saxoom jàppataxoon lax yalex ba sew ruuj dadaa muuru di yor yatti kaala yooyu njoor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndeyjoor su mu ray ba ne mal xet sikkim ba ne laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngóoloon te léeg-léeg mu ne jël bit ni jaani ñangóor di soppiwu yaramam kaw ga mel ni bàngoor waaye na ko foofu way yu yéeme way bind beeg melaw yi ak jikko yi nga xam ne bu fekkoon ne fekkuñu fii daray jeexit ci sëriñ bi xamu woon nu mel nga woo ab dessinateur ku mën a jëmmal kuy jëmmal jëmm ñu way ko wan ñu wax ko way wi wax ko ci ni sëriñ Moussa di waxee muy dessin di bind mën naa bind sëriñ bi ba mu feeñ ci way woo kon way na ko ci jëmm ji way ko ci jikko ji way ko itam ci ñi ko wër ak bëggam am njàngalam waaye way ko ci ñi ko wër ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa sahbahu fa may yansahum fal madduhu mu xatta loolu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon sëriñ bi sëñ Moussa xam loolu tax bi mu wayee sëriñ bi ba noppi mu wëlbati ko nag way ñi àndoon ak sëriñ bi muy marasiya yooyu mu def sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbacke Bousso maam Thierno Birahim maam Cheikh Anta sëñ Mandumbe maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina ku ci ne defal na la marsiya boo xam ne sa mboor sa jaar-jaar lépp indi na ko ci ba ñi topp ci yow mën a xam nan lañ la war a roye moo tax daan wax ne te gaa yu baax yi xamle leen taway leen dana waral seeni saxaaba roy leen te gaa yu baax yi xamle leen taway leen dana waral seeni saxaaba roy leen bu dul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na bu dul ko nag ñiy tari xam-xam daay na bu dul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñ yeewu abadan ba xëy buur way sëñ Mbacke Bousso mu way ko ci fekk ko ci xam-xam bi mu nekk mu jël naxwu waaye ko ci wàllu naxwu ay faa'il ak mafoolun bihi ak naat ak manxuut ak yépp mu tudd ko ca marché yi dañuy tënk comme xam naa waxtu wi du fi xaj ak Cheikh Ibrahima Fall dégg nga moom itam njàmbaar gaak liggéey baak ni mu nekkoon sëriñ beeg njëlbeenam dégg nga sëñ Mandumbe ni mu nekkoon baykat bu mag bay na ci xur bay na ci joor nam ko indee ak dem bokk ak sëriñ bu noppi bokk jaay bokk ga jëndee ko dégg nga ak taalibe maam Cheikh Anta maam Thierno Birahim itam di marché bu gudd boo xam ne lamboo na xam-xam yu bari ak ay histoire ay taarix mboor yu am solo yoo xam ne ma nga ci biir mu cay wax ne ku bëgg a xam ne Thierno Fati daa def déglu ma ndax nga roy ko moo di aarif dégg nga ku bëgg a xam ku bëgg dégg fa mu dox ci saayir jox ma na nga ma jox sa nopp kon nga saagar marché yi daal jubluwaay bi moo doon ñu xam ñi àndoon ak sëriñ bi ndax sëriñ bi
nan ko tege na ne moom lu yàlla sàkkal boppam la waaye ñim defar mënees na cee xamee kan mooy Serigne Touba kenn ku ne ci ñoom rek mën naa yor adduna mu wane ci loolu wane loolu ba ñooñu jeex teewuti way na ay dénkaane ay wasaayaa yu bari te lépp ci wolof lay doon way arab way wolof yu neex yoo xam ne moom it way na ci arab way yu bari waaye dañoo day am liggéey ci wàllu wolof boo xam ne dafa bokk ci liggéeyu wolof ci liggéeyal Serigne Touba da cee bokk dégg nga mu way ñi waroon Serigne bi def ay dénkaane way na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way wu am solo wu yéeme wu rafet mu gën a siiwee ci barsan ji itam tudde ko xilaadatul marjaan fekk daf cee boole ay mawlid yu baree bari al mawlidul durri ak al mawlidul bari'i ak al mawlidul manawi yi la boole ak al mawlidul barzan ji mu ne mawlid ya gaaya wesar laay way pirim wolofal ndax yenn jaahile xam naa naa yàllaaw al mawlidul durri wal bari'i yi laa jëkk a way booleeg manawi yi wal barzan ji yàllaaw ngir am na ay xissa yi ñëw fii te fee du fa ñëw moo tax ma boolaate seen mawlid yi yàllaaw xam yàlla xam fa mu teg yónneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla bu ñu xam kooku yàllaaw muy way woo xam ne bàyyi lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara di way wu am solo yoo xam ne ñii gàmm waroon nañ ko jël di ko gàmmoo ndax gàmm bu ñuy jàng barsan bi boo arab la te ñi ñuy waxal dégguñu arab ñi ci ëpp am na ci ñoo xam ne dañu koy jàng ñuy wax amin macha allah te ki ko def itam du murit feneen la dëkk te lii ki ko def sëriñ bi ci njabootu sëriñ bi la bokk te wolof la te ci yonent bi la jëm dëgg la jërëjëf waroon nañ bu ñuy gàmm bu ñu jàngee jës bu jàng mu waaxi bu jàng mu xaddamaat kay jàng barsan jàng bu wolof bi nit ñi mën ko dëgg la jërëjëf sëñ Abdou ñu ngi del si waat kon beneen boo xam ne yaasin la ko tuddee mu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la itam melo yonent bi wax na ci yu am solo xam naa li mbokk yi wax naan jërëjëf ci nag wi ñu ngi del si waat waaw lépp xajandawul ci cindi macha allah waaye jëmbut bu ñu del si waatee gën ko yaatal noonu daal mooy ci tënk yi nga xam ne liggéeyu Serigne Touba la boo xam ne jaaral na ko ci liggéey wolof jombut xëy na buñ demee ba ngeen soxla incha allah yenn maanaay ci baati wolof yi ci xasida yi jombut mën naa am danañ ci del si incha allah jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir moom Serigne Moussa Ka xam naa nag